Goro naka mën a bàyyi na mu naa la de booy temps yi foo réer man waxuma loolu yow temps yëpp gisuma la yow foo nekkoon xam nga temps yi mooy loolu damaa demoon campagne moo tax xaalis maçon bépp lekk naa ko. moo yow da yóbbu nañ sa doole jëpp lii kay moo tax sooy dox comme koy jat mandikat sax moo la tane dama la ko ñaan nag sa loxo yi bu si dóor kenn boo si mbéj muy dee loxoy maçon wóorul. booy wax ju bëri du yëfu góor de noppil ngir yàlla ma ne yaa ngi gis xaj ni muy amee këyit ay arme di am këyit sa loxo yi noonu la waree am këyit sinon boo si dóor mu dee dañ lay tëj de. te booy yow bëri nga wax xanaa vampire nga noppil waayew sa jàmm laa la bëggal sa loxo yi de laaj na traitement frotté maçon pour téeméer lay jar ana maçon yi solution baa ngi frotté maçon day noyal loxo frotté maçon yaa ngi pour téeméer lay jar waaw kii tànk yi weex na de boppu poseet lii maçon la de wuy jàpp naa client frotté maçon baa ngi pour téeméer pour 500 grand jaay ma 5 pot bu koy defee méttiwul de soo yeewoo nay diw sa loxo soo wàccee liggéey boo sangoo ba pare bala ngaa julli nga jiwaat sa loxo. yow yaa gën a xam ne kii lu mu la wax arrangé wu la gis nga soo yeewoo da nga diw sa yaram bépp parce que sa kanam bi moo gën a wow sa loxo yi. booy sinon soo ko deful du baax si yow booy miir sax yaa ko gën a dëgër.